alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu islaam mu di salaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu ñi nekk ci Ahlul Bayt TV ñëpp, ñoo ngi nuyu ñi nekk ci Xum TV bi ñëpp, ñoo ngi nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Urasul Irada bi, ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci pencum sëriñ daara yi, ñoo ngi nuyu sëñ Abdou Latif, sëñ Moussa Ka, ñoo ngi nuyu sëriñ Cheikh Lo Safi ak mboolem ñi mu àndal ca pencum sëriñ daara ya, ñoo ngi nuyu sëriñ Moustapha Dem sëriñ daara fii ci biir Gandigal ak sëriñ Jibril Guèye ca Njaarim ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ma seer ñoom ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. sëñ ma Samba Mar ñoom, sëñ bëgg jàmm, sëriñ Abdul Qadir Ñang, sëriñ Mamour Bawo ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. ba Abdul Karim Cissé ñëpp la ñuy nuyu, bàyyiwuñu kenn. bu ñu ne salaamu aleykum rek ne ñëpp jàpp ne yéen lañ ko boole, yéen waa Sénégal jullit ñëpp lañ wax salaamu aleykum, ku dégg ak ku déggul ñëpp nuyoo bi boole nañ la ci. démb nag dafa am waxtaan wu ñu defoon ci wàllu xare ci lislaam, lan moo koy waral. séréer nag dafa wax ne ka uga anga tig tigu taxul, maanaam soo gisee dara moo tax. ñaareel ba itam mu wax ne faña kiin layaane naxum, loo bañ nit waxal ko li nga xam ne moo nekk jikkoom. man danaa di xool maanaam commentaire yi am ci waxtaan yi may def ci Ahlul Bayti TV, dinaa xool itam commentaire yi ñuy def nag ci Xum TV bi. léeg-léeg nit di wax ne bu fekkee lu jóg nga wax ca danga mas a wax ci loo xamul, te kon danga nit ku jànnaxe, nit ku amul xel. waaye nag wax ci loo xam dafa gën wax ci loo xamut. lii may wax nag muy alxuraan ak daara dama koo xam, maanaam ku ci dugg ak man te nekkoo ab dongo daara ni man, dafa mel ni kuy fey ak jësig di kursi ci biirum ndox. kuy fey ak jësig di kursi ci biirum ndox mënoo koo raw, te bu nëbbutoon te jote moo la dàq nëbbutu, te bu xiifee yoo lay ndékkee mbaamu reere la. maanaam kursi ak jësig moom kenn du ko def ci biiram ndox. kon boo xamee ne ñoo ngi wax ci daara ak alxuraan ak jàngalekati alxuraan yi, nañu déglu jàngalekat yi ñu waxal seen bopp, waaye ñi nga xam ne dañ leen a noonoo depuis Xaadi Amar Fall ak léegi, ñooñu mënuñoo wax ci daara luñ mën a nangu. ngeen bañ a fàtte ne daara Pir dañ ko taaloon, tasaare dongo ya. nañ wax ko ki ak histoire am rek. xanaa xamuleen ne am na ci daara joo xam ne bi fa tubaab ba eggee dafa rey sëriñ ba jàpp donga yóbbu jaayi leen njaam. ñun ñoo dul nettali démb, waaye xam nañu ne ay kaddu am na ci yoo xam ne buñ ko déggee dañuy wax ne la woon a gara mooy la demoon la fi ñëwoon dellu si ne fi. xeex bi ñuy xeex alxuraan di ko xeex daara moo fi mas a sax ba fi ca doy nekkee, te tubaab bi ñëwagu fi. xeex alxuraan moo fi mas a sax, jaloore yu nekk dégg ngeen ko fi. bi tubaab bi dikkee, xeex alxuraan moo fi mas a sax. doy na ci rek dundug Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi. ba fi tubaab bi jógee ak léegi bàyyi fii itam ñi nga xam ne ñoo leen fi wutu, xeex alxuraan képp moom ngeen fi nekkee. man nag dama leen daan sax far di dal ci sëriñ daara yi, naa leen jiim leen a defar xale yi ñuy sangu ba set, di sol lu set, ne seen bàyyi jiima góorgóorlu ba xale yi toog ci seeni dëkk jàng ci teraanga ba li ñuy wax ci yéen ñu bañ koo gis. waaye nag
taxut nag muy loo xam ne dama ñàkk a xam li ngeen ëmbal daara ji ku di dongo xam nga ko man wax naa laara biir arlaan wax naa sarax ndongo añ jeexaati naa gerte taxani naa taal naa jàng naa alxuraan comme ñëpp door a dem jàngi arab te ni ngeen bañee jàngkati alxuraan yi noonu ngeen bañee jàngkati arab yi da ngeen di maslaa ak ñoom rek ndax droit de l'homme waaye buñ dellu woon ci chariatul xaab daara du fi fanaan ñun xam nañ qu'est-ce qui se passe bëñ weex na waaye deret moo ko lal arab yi dañoo wax ne waxsar aduwaka is tarau basiman allaysu yabdu naabuhu is yaxdabu mooy tandikul sab noon boo ko gisee mu ñëw di la siiñ di la real ndax gaynde saa yoo gisee sell bi xaqtaayul dafa mer allaysu sibi yabdu naabuhu saa yu sellam bi feeñee du muuñ de is yaxdabu dafa mer kon nun xam nañ naka la xam nañu ci lan lañu nekkoon ak lañ leen doon daj sëriñ daara bu nekk soo xëyaan li ngay njëkk a def mooy muslu ba mucc ana Oustaz Ali Ndaw jabolise nañ ko fi teg ko fi ay daan tëj ko ci kaso bi toroxal ko fi def ko fi lu ñuy coow lu nekk ci ay lu dul dëgg ay tappale ay diabolisation ay kàcc ay feni nen mujj ñoo moom fenn fu dul di ko wax ne demal libéré nañ la te sax ki ko libéré day gor su am jom te bëggut a tooñ mbokkam waaye kon mu def ni ñëpp kon mu lekk ab neexal def li gaa yi bëggoon mais daf ko ne noolu ya demal sa yoon gor dëgg noonu lay def soo demee ba gis gor suñu tooñ nga xam ne kii dañu koy diaboliser di ko tooñ yaar warut a tax nga bañ koo atte ci dëgg ñu neexal la mbaa nga bëgg ab neexal mbaa nga bëgg grade bu kawe mbaa nga bañ ko la wàcce sànni ji la Tambacounda wala Koussanar tax ngay def lu neex buur te neexul yàlla ñëpp bokkuñu yem am na askan yi nga xam ne seen deret gor moo ci ne kenn du leen ger ku yor gor dereti gor kenn du ko ger boo gisee ku ñuy ger mu nangu ñu ger ko da nga xam ne kooku yorul deretu gor waaye gor kenn du ko ger atekat yi ñu gore ngi ci ñu juba ngi ci ñu baaxa ngi ci ñu ragal yàlla ngi ci ñu maandoo ngi ci moo taxit ñoo gënoon a suufee ndax nguur bu ko tappale lalee dañuy bëgg mbooleem la nekk ci biir nguur ga ñëpp ay tappalekat kese yore ko loolu nag dañ ko xeex ba jële ko fi am na nag ay raggalit ak ruusit yoo xam ne ñi ngi fi des ñun duñu ay politiciens mais dañoo bëgg dëgg bañ lu dul dëgg dañoo bëgg liberté ba noppi te bañ kuy noté képp koo xam ne dangaa nekkoon ci réew mi di not jaami yàlla yi ba yàlla jëlee la fi boo amee konko dugg nga dem bay bësi mbaa la nga jotoon a sàcc nga denc ko te lekk ko te nga tëj sa làmmiñ ndax Sénégal yi duñu ay dof wax naa leen fii ne leen dongay daara yi li ñu daj la ko dalee ca maam Xaadi Amar Fall ba tey suñ nekkoon fii di ko nettali kon ba révolution islamique amee Sénégal yàgg na kon ba ñu reyantee yàgg na waaye allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siratin mustaqim yàlla ci këru jàmm lay woote te yàlla dina jubal ku ko soob teg ko ci yoonu njub nun yàlla daf ñu ne fasbir wa ma sabruka illa billah dañuy muñ ndax muñ lañu yàlla sant te bu ñuy muñ yàlla tax sabrun jamilun la takun kasula innal kasula la yasudul jila sabrun jamilun la takun kasula innal kasula la yasudul xam nga ñun li ñuy yëg duñ ko wax li ñuy yëg duñ ko wax waaye képp koo xam ne yaa ngi taxaw fii ci Sénégal di daari alxuraan yi nga leen di jiima gàkkal
mbaa nga di leen di jiima dugal ci ay musiba ak di leen dural yoo xam ne tegoo ko fenn seet la gën a bon gën a ñaaw mu di kidnappé nit nangu alal ja ak jaay drogue nga bëgg a wax ni am na ci Sénégal jàngalekati alxuraan yoo xam ne dañ ay nit ay kidnappé ay nit ci bitim réew di ca fay ko alal di leen ko jox di ak ay drogueur yuy jaay drogue di ko fi joxe loolu ku ko fi wax danañ la tontu ba jàkkaarloog yow xam ne ne lii nga wax ñun ànduñu ci te da nga koo war a génne indi preuve yu leer naññe. donc daara yi lu nekk daj nañ ko pour noteel gi ñu nekkoon ñu génn ci xam nga ne ku dundee yalwaan di àbb kër di ci tëdd di fanaan ci ay carton di sol ay sagar bala ngaa lekk da ngaa yalwaani nga judd cim réew yaru cim réew sa baay judd ci sa maam judd ci say maamaat judd ci nga teddoon ci réew ma tekki ca ñu di la arrière ba léegi yow sagar ngay sol yalwaan ngay dundee ci kër gu ñu àbb ngay fanaan te ci carton ngay fanaan nga mën koo muñ ngëm a tax ngëm rek a tax waaye bu doon àddina kon gaa yi seeti leneen loolu rek dafa doy li tax seen nguur gi yàlla yemale ko yërmandeem la ndax awoon ngeen yoon woo xam ne xeex diine rek ngeen naroon fi nekkee Oustaz Alioune Ndane mii ngeen jàpp ba ti ko ci kaso bi lu ne ngeen won ko wala ba ti ko jàkkaarloo mu ne ko defoo dara ci loolu ngeen naroon a continuer waaye nag lu jot yomb tappale yi dafa doy càcc gi dafa doy yaa ngi dégg bëgg a nekk ci réew nekk ci sa donka city di séddoo ay milliards nekk ci sa jàmm nekk ci sa salaam di bundu xataal doomu aadama yi di kompaloo ñi yor ay mbooloo ne ay taalibe lañu am ñi yor leneen ngeen nekk ci kaw di def ci biir lëndëm gi loo xam ne ñun ñi ci leer gi gu ñu ci dara loolu day jeex daara yi yëng amoon na fi lu nekk am na fi waaye bi nguur gu bees gi teroo lañ gis sëriñ daara bu jël aw seng teg ko ci taal ba mu tàng ba xong mu tëral ci ab dongo mel ni kuy lakk dibi loolu musu fee am loolu biñ ko gisee laa leen ne seet leen ba xam est-ce que du boroomi alal yu amoon taraanga ñoom ñooy def ay pion ci biir daara yi pour mere guñ leen mere ndax takkatoo gi ñu takkatoo ba taxaw bañ ne lépp lu fi nekk te lu yoon daañ ko fi jëlee moo tax sëriñ daara yi yéen jàngalekat alxuraan yi boot leen seenam nopp te xam ne ku ci sëlëm ku sa wujj di sëlëm doo set ñaareel bi doom bu amuleen nijaay ci mbedd lay déggee te yéen amuleen nijaay ginnaaw amuleen nijaay nag na ngeen boot seen nopp te ngeen déggee ci mbedd lépp loo xam ne lii bu ca njuumte amee ñu mën leen ko gàddoo di ko lawtee na ngeen ko teg ci suuf doylu gi ngeen amoon ba mën a lekk suppu kànja bu ànd ak domoda ak maafe ak mbaxal ak ceebu jën ngeen di feleng lii di lekk lii ba suur te julli ji jàngi diine continuer te ba leen yàlla jox ba bu yàlla def ngeen xam ne loolu mooy lu neex yàlla te ngeen vérifier seen bopp te xam ne kat yetu noon du ko damm bu niwee doole da koy suul bu demee bam doole suul jiwaat ko te billahi wallahi wa taala donc daal di takkatoo gi ngeen am ak jom ji ngeen am daal di wàcc ci terrain bi uti ay carte di sànni ni ñëpp xam ne carte yi moo di xeexukaay continuer leen ci su ngeen bëggee fàcc seen soxla continuer leen ci loolu bu ngeen delluwaatee ci kurus ak su ma la ko defalee ak dem di jàngalee ka yelwaan di lekk ci toroxte ngeen di dee te gis ngeen am na nit ñu ne ci réew mi fu ñu leen fekk ci toroxte gu ko raw la ñu leen yéene lépp lu ñu buub ci musiba ci seen kaw lañ ko jëmale ndax dañ leen a gemb waaye da ngeen def seen alal ngir xeex diine ba diine du taxaw ngeen xeex diine ba noppi ànd caag torox seen alal ñàkk te dañ leen di not yuxla buun dañ leen di not mënu leen ci dara il faut ñu not leen ndax kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul ladina kafaru sufla baat yàlla ni mu kowee noonu la baatam bi di kowee tappale ak caytaane ni mu suufee noonu la baatam bi di suufee
inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminin bu fekkee ni teraanga am na yàllaa ko moom ak yonent bi ak gaa yi gëm kon bu ngeen bëggee ne toroxte da ngeen koy jox daara yi alxuraan ji ba bu ngeen demee ba amatu leen nguur mënatu leen tekkeetu leen dara ba dara booloo jeex ngeen summi seeni kos sol seeni garam bu la sëñ Moustapha Sy waxoon ba mu xëyee dem conférence kosu sol torpedo ca jamonoy Abdou Diouf fekk Abdou Diouf xaw ma tubaale demoon xaw fu mu demoon sol dara sëñ Moustapha ma dégg ko mu wax ne Abdou Diouf daa sàcc sa mbubb man tam ma sàcc mbubbam waaw ma ngay dem ci diine ji sol dara man ma sol kap daal di dóor sama kos ginnaaw daa sàcc sa mbubb ma sàcc mbubbam waaye nañu delloo suñu xel ci xam ne ay nit mere nañu daara ji mere goo xam ne yaar bu ñu yéegatee ngeen dee bu ñu yéegutit ci yàq seen der la ñuy dëkk ndax xam nañ ne li leen xañ li ñu amoon yéen sëriñi daara yi génnu leen ci ndax bu sëriñ meree jabar ja mer donga ba mer ndey donga ba mer bàyyi donga ba mer bu leen ci kenn jëlee bi ñu leen di bind fii ne nañu recensé dongoy daara yi ba xam ñaata la ñu recensé dongoy daara yi mu ëpp fuuf ñuy jàngale français ca jamono nguur gu njëkk ga laa leen ne ay am na da ngeen leen waroon a bàyyi noonu ci erreur rek duñ xam ñaata la waaye ginnaaw recensé nañ leen ba xam ne li tollu ngeen nii ëpp leen ñaari yoon danañ leen wàññi ak luñ leen mën a wàññee képp ku ci jàng alquran na la yàlla doy nga doyloo yàlla nga sàmm sa bopp nga doylu alali bitim réew bàyyi leen ko alali bitim réew bàyyi leen ko kooku bind di wax ne booy wax waxal loo xam man li ma xam su ma ko waxoon yow di nga noppi Walter Tensey bañ ko daanelee ca 11 ja ak léegi lan moo xew diine yëpp am nañ droit ci yëkkati alal di ko dimbale seeni dongo ak fépp fu ñu nekk ci àddina bi ñu jàppalante islam ñu taxaw ne benn jullit bu am doole am kattan nekk ci meneen réew di dimbale beneen jullit ci meneenam réew ay gor yuy liggéey ba am seen alal di ko dimbale ay jullit nga leen di tuumaal di wax ne ñii ay jaaykati drogue lañ ak ay kidnappeur man ñi ma xamoon ñu daan liggéey ci lu demee noonu ca jamono ja nga xamee ne booba kenn tëjagu ko booba coowal Osama Ben Laden amagul ñooñu ñëpp ñi leen daan financé xam nañu leen góor gi ñu Amad Dabouche mas naa ñëw fii Sénégal Amad Dabouche ab entreprise la yor dëkk xatar maa dégg ci noppam de ndax man murid laa du ma tàllal sama loxo yadi li muxnin karimin nafiin samadin laali dara imi tati ñun soxla lu ñu kenn ñaar te duñu mas a soxlaal kenn ñaar Sëñ Tuubaa dañoo wax ne lépp lu ñu bëgg te amuñu njëgg nañ ko liggéey ba am ko waaye buñ ko wër di yalwaan moo tax daanaka sax bi ñoom mbakk yu daajee gaal di yalwaan ma ne lii de Sëñ Tuubaa diglewu ko lii moom leneen la maanaam tuba yi paate képp ci boole la murit xamoon waaye daaji gaal te teg ci masina li lay rasul ca jàkka ja mbakk yu waa ko fi njëkk a def mais nag Sëñ Tuubaa da koy tere ñun ñaq ñuqi defal suñu bopp ci loolu lañ Sëñ Tuubaa yar lu tax dëkki murit yi bari lu mu dul loolu dëkk murit boo dégg ñu gor ko béy ngir yóbbu defal yàlla taxoon bañ gisee ne noonu dañ noo kidnappé jàpp suñ sëriñ def ko résidence surveillée duñ ñu jariñ dara di jariñ ñeneen ñoo xam ne tekkiwu ñu lenn lu ànd ak ñoom dikk ngir jàppale leen di yor yeneen diine yu jóge ca bitim réew boobu lañ dugg ci gajj bi xam ne ko am sa suufas maam gor ko boo amee jiw jukka ci bu yàlla tawee nga am sa taranga kenn mënu ci dara waaye xeex booba ba léegi mooy continuer góor googu daa taxaw ne man xawma sama alal ñaata la loolu keroog laa ko ma si dégg te mbuur gi la taxaw ne man xawma sama alal ñaata la day am ay usine ba am yoo xam ne ay jarbaatama ko yor waaye daf koo fàtte di liggéeykat boo xam ne liggéey rek lañ ko xamee kooka bu yëkkatee
juróomi million ñëw fekk ay kaw mu gasal leen ab teen tabaxal leen jàkka nga bëgg ko wax ne kooku ab jaaykatu drogue la nit ki bu wax day wax lu mu xam mere sab noon nag bu mu tax loo yëkkati nga xëpp kooku donc daal dañ leen a mere ndax da ngeen nekkoon nit ñoo xam ne lekk dunde yelwaan àbb kër tëdd ca di war di taxawaalu bàyyi seen i kër te yéen nga Kaolack suba yéen nga Dakar ci loolu ngeen nekkoon léegi da ngeen a yeewu xam ne lii maye dara mooy dara ku bëgg dara def ngeen dara ba tàmbalee yaakaar am dara ka leen xañoon dara bëgg dara lu mu didi këpp leen ko waaye du jàll ba balees wàccee dafa tam toogi Ngalandu wàcc dafa toogi Baye Lamine Gueye ba wàccee dafa toogi Senghor wàcc toogi Abdoulaye du toogi Macky Sall na ànd ak ñam àndaloon te dem toogi ñi fi nekk toog nañ fi toogee lu jag bu ngeen fi toogee lu jag dañ leen fi jëlee ni seeni morom ngeen dem toogi moomu leen nit ñi moomu leen Sénégal c'est pas la fin du monde en tant que àddina tikkul réew mi day continuer ku fi jaar def lu baax danañ ko wax ku fi jaar def lu bon ñu nit ko bunu ci dara ku falu di ñu nattu boo folle ko dootoo falu ba mukk kuñ fal ci réew mi nag nga defal ñu leen bëgg dañ lay fal di fal ba mënatoo falu ñu seeti keneen ku mel ni yow ñun dañoo libre ci suñu bopp duñ jaami kenn moomuñu ku gis nen gi loolu ku mu neex yaa xam ku mu naqar yaa xam li fi nekkoon daal nekkatu fi ña fi nekkoon nekkatuñ fi la tax ñu jóg fii xam nañu ko ñoom ñi fi nekkit xam nañu lan moo leen fi taaj te it xam ngeen lan ngeen di def ngeen jóge fi moomu leen réew mi ñun ñoo ko moom juru leen ñun ñoo leen jur yar leen jàngal leen ànd ak yéen di daanu ko jóg di dugg ci kaso yeeka xeex ka tojantee bopp ka dee ba def leen i buur kon nag bu leen jàppee seen bopp ay buur ñun ñoo di seen buur ñun ñi yëkkati li gën jox leen ko féete li gën a ñàkk fayda te tanewu leen ñu ci lenn ñun ñëpp ay sénégalais lañ lañu digg woon ak yoon def leen ko gémmiñ nag bu dee nàcc borom ba làmmeñoo ci biir du wax jàmm bis mu nekk ma wax leen ko gaa yi nekkoon ci nguur gi nekk ci seen donkasit nekk ci seen óolala ba ñàkk ko nañ dem toogi bu dara desul nag lu may ngàbb seeni làmmeñ ne da ngeen di yàq jullit ñi yéene ci yàqoo wax ji bon jëbkul fa mu jëm fa mu jógale cosaanoo kenn amul dara jaay wax nit ki lu ko naqarte du la tontu ku fi wax ne daara yi ñu ngi leen di jox drogue na wax daara yi ñuy jox drogue yan la ku fa ne daara yi ay nit ay kidnappé alal di leen ko joxal ne daara diw la ak diw su fekkente ni mënoo koo wax nga jàpp sa njàmbur waaye am na loo xam ne bu ngeen ko waxee ñëpp duñ tontu man nag je suis libre pour ma tontu man demul bitim réew man yorul fédération man siqula ki naar dara Gandigal lu fi nekk maa ko fi def waa Gandigal ak may dégg ñoom ci seen bopp sax seen yoon newu ci waxantuma may dem ci Sénégalais yi waxantuma may tàllal sama loxo bitim réew man ku ñuy wax ne dañ laa financé kaccet macca bokkuma ci te duma ko gëm ba mukk ndax yàgg ngeen noo xeex yàgg ngeen noo taxal Sëñ Tuubaa lu ne taxal nañ ko fi wax nañ ba ne dafa jënd ay armée dem yóbbu ko Daaru Salaam day dem xeexi ak tubaab yi ba Buur Sine Coumba Ndofféne moo garanté mantoom yàgg ngeen ñoo tuumaal yàgg ngeen ñoo duulal te mosu leen ñoo duulal dara ba muy dëgg lu ngeen ni mas a wax ne moo jof nañ ko du dëgg dañoo dem ba xam ne li ngeen wax du dëgg ba ci Oustaz Alioune Ndao dañ ko topp ba xam ne du dëgg as gor nag du wax ñu weddi ko ñu dellu wax ñu weddi ko mu dellu wax ñu weddi ko loo lal ba dikk ñu lalli ko te mënoo noppalu yàlla ku koy riñaan da nga sonn ndax ci suuf nga koy fekk loo suufe ci suuf nga koy fekk moo lay yenu ba ca kaw dóor la ci suuf la ghaliba illa allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah su ngeen gisee bu ñuy waxtaan ci islam ak aw tërëliinam am ñu mel ni dañ leen a xëpp ay yamb islam dañoo bëggul ñu wax ci moom lu dul lu ñaaw rek ñooñ islam it bëgguñu ci ñoom lu dul ñuy gis ci ñoom aw ñaawteef mbaa ñu koy yenu mbaa ñu leen koy xëpp jamono ju nekk dëkk ak sabu dëkkandoo am ak moom jàmm am ak moom yërmande di ko jàppale muy sa mbokk yomb na lool xam nga lan moo jafe
dajeeg sab noon xeex ak moom ba gañe ko waroon koo mën a torturer nga jéggal ko xam nga baal ku la baaluwut ko àndut ak yàlla mënoo ko baal ku la tooñ te baaluwu la afawtu anil aadai turan li waj iman nafa li xayri sarmadan lastu adfa u kudul jullit mënoo ko wax loolu ci diine rek lañ koy dégg tooñ nga ma baal naa la te baaluwoo ma loolu ab jullit rek moo koy wax àddina nag ba mu sosoo ak tey wujje moo fi nekk ko ànd ak seytaane ak ko ànd ak yàlla ba seytaane jàkkaarloog boroomam kontar Adama wàcc ak Adama ci suuf ba léegi ñaari kaa rek ñoo am ci àddina isbullah ak isbu seytaan isbu seytaan Qaabil moo di seen njiit isbullah Haabil moo di seen njiit is qarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-aaxari qaala la aqtulannaka qaala innama yataqabbalu llahu min al-muttaqin ba yàlla nangulee Haabil bañal Xaabil ca ate ba jox Haabil dëgg xañ ko Xaabil lan la Xaabil wax danaa la rey kat moom ndongob Xaabil rek moo koy def rey kat tit mu ne fëriñ loolu moom ku ànd ak seytaane rek yaa koy def waaye ku yaakaar ne not nit ki egg na ci rey ko soo ko reyee dootoo ko not ba mukk ndax day xam ne kuy dund da ngay dee te ku sa àpp jotul doo dee mu jaay la bakkanam l'islam lu nekk yéen ko koy solal ci mbubu mu bon te mbubu yi ngeen di ràbb di ko solal islam amul menn mbubu mum ci sol tubaab yi ñoo formé seeni bandi tudde leen ay jullit di leen jox ay armée pour fépp fu ñu bëgg a teg seen tànk njariñ nafa ñu bëgg koo jël su fekkente ni nanga woo ñu jël sa njariñ ci kaw nga ànd ci ñu malaak sa njariñ créer la problème boo xam ne islam moom mooy doom ju amul baay ji nga xam ne fu waay neex yóbbu ko fa ne ko yaay ilimaan ja yaay kilifa ga yaay qaadi ba yaa war a atte rayal jullit ñi bañ jeex takk te boo demee ba ca biir ña ko jiite dañ leen di mu du rey ana Usaama Ben Laden du tubaab yaa ko rey Babakar Baghdadi ñu ko rey du tubaab bi mu Abu Mus'ab Sarqaawi ñu ko rey tubaab bi Anwarul Awlaqi ñu ko rey tubaab bi Anwarul Awlaqi fan la jóge bi muy dem Yaman fudul Amérique bu leen ñu rey bàyyi leen di former ay nit yoo xam ne si yéen la ñuy liggéeyal ngeen dugal leen ci suñ biir ba noppi wëlbati ko ngir bëggunoo not jaare ñu ca ñooña te li ngeen bëgg su ngeen ko amee ñooña ñoom da ngeen leen di effacer da ngeen leen di rey ndax bëggu leen affaire bi mu feeñ moytu leen loolu islam wootewul loolu islam dana guerre waxoon naa leen démb naka la islam di guerre waaye islam ba muy guerre itam ab guerram da ko teg ci aw yoon islam bu dee guerre du rey jigéen islam bu dee guerre du rey màggat islam bu dee guerre du rey gone est-ce que ki la tiima ki roppalaan bomba de sab dëkk dina bàyyi jigéen ak màggat ak gone yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa yoo xamee ne mas naa yebal ab xare la muy wax njiit la mooy laa taqtulu walidan wala taqtulu shayqan faniyan wala tiflan wala sagiran wala imraatan loolu de Muhammad daan wax bu ngeen demee ca xare ba ña leen di xeex leen ak ñoom ña xeexut bu leen ca boole bu ngeen demee ca xare ba bu leen rey gone bu leen rey jigéen bu leen rey màggat laa taqtulu walidan bu leen rey gone wala taqtulu shayqan faniyan bu leen gis màggat mu ngàbb aw yatam di cokor yi xam ne day waaja dee ngeen rey ko wala tiflan bu leen gis ab xale bu góor bu ndaw ngeen rey ko wala zaxiran gone gu toll ci raamaka jàng di ju bu leen ko rey wala imraatan du caagee nag ngeen di rey jigéen
kon ki jël bomb bi dugg ci jàkka ji gone nekk fi mag nekk fi màggat nekk fi mu kalaate boppam rey boppam réalité nit est-ce que kooku yonent bi moo ko yónni laa taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahiman sa bopp bu ko rey la njëkk a wax kon kii rey boppam reyaale ñeneen bu ne islam lay wote la mu wax du dëgg islam bu yebleb xare day wax ne ku ngeen gis mu ne ci ab jaamukaay yàllam di ko jaamu ak jaamu ga gum mën a doon bu leen ko rey laa taqtulu ashaaba sawaami'i ñay beru ci seen saw maaya di fa jaamu yàlla na ngeen leen bàyyi bu leen leen rey ndax ka bëgg jàmm ba beru ne day wéeteeg boroomam mucc ci nit ñi mucc ci moom kooka dong bu dee moom du def ay trouble ordre public ba ngeen di ko rey kon na ngeen ko fa bàyyi yeneen bi bu daan yebal ab xare day wax ne uxsu bi ismillahi fi sabilillah qaatilu man kafara billah uxsu wala taxullu wala taxdiru wala tumassilu wala taqtulu walidan aw imraatan wala kabiran faniyan wala munasilan bi sawmatihi loolu yeneen bi daan jàngale bu daan yebal aw nit da leen naan dem leen xare ji ci yoonu yàlla bu ngeen demee na ngeen xeex ak ñawet di yàlla ba noppi te ne kenn du ko fi gëme xare leen te bu leen ëppal xare leen te bu leen wor xare leen te bu leen torturer nit xare leen te bu leen rey ay gone bu leen rey jigéen bu leen rey màggat ku beru ne ci barabam di fa jaamu yàlla baleen ko bu leen ko rey loolu de moo jikkoy lislaam islam bu dee wote ab xare day tere wor baaxul fenn baaxul ba ci politique dig nit ñi lu ne weng ba tax ñu def lu ne weng ba nga ne feng ñëpp di la seen nga wëlbati koo def la neex loolu ci kor la bokk gor du ko def wor gor du ko def dégg naa waxkat bu ne gor du wori waaye déedéet gor du woree la gor du wore wor as gor du ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku ci xare ne islam ngay xareel nga dem ba jàpp noonu islam mu yëkkati loxoom nga ne ko am nga kóolute lu ma la rey nga jàpp ko ba noppi nga rey ko ma ne yow génn naa ci yow bokkatoo ci man Muhammad bokkatoo ci man yow it man it bokkatuma ci yow même bu fekkonte ni ka nga rey ku gëmul yàlla la même ku gëmul yàlla soo ko joxe kóolute ci xare ba mu bàyyi armeem ñëw jox la boppam nga tourné rey ko yonent bi nee na bokkatoo ci moom bokkatul ci yow ñiy jàpp ay nit yeew di rendi nit ki kay bu yoree armée di xeex ak yow nga ne da ngay xeexal yàlla soo demee bay rutul dara lu may ay loxo neenam ndax di ko rendi ñi jàpp ay nit dugal leen ci ay kaaf roosi leen pétrole wala rooti leen essence taal leen est-ce que ñooñu yor nañuy armée islam d'accord ci nga rey koo xam ne la nga doon ragal ci moom nekkatu ca yoratul gànnaay yoratul dara islam d'accord ci nga rey kooku sidna Umar ibn Xattaab bi gaa yi nekkee ci Perse di fa xeex amoon nañu joxe seen bopp ñu jox leen kóolute gaa yi rey leen waaye ba mbir ma demee ci sidna Omar lu mu wax dafa giñ ci yàlla ne képp ku ma déggati ci armée bi jullit ñi ne am na soldaaru bu yéefar bu la jox boppam bàyyi ay gannaayam nga rey ko dinaa la rey danaa dagg sa bopp islam bu dee xare day bañ ko yàq ci suuf yenent bi daana bokk ci li muy digal nit ñi bu ñu dem xare wala tufsidu fil ardi wala tuxriqunna naxlan wala taariqunnaha wala taqiru baimatan wala shajara tusmiru wala tahdimu bayatan yàlla yonent bi dara wax jullit ñi ne leen bu ngeen dee xare bu ngeen demee bu leen yàq ci suuf si daal ay daay di taal tool yi jàmbur bu leen ko def yaa ngi dégg bu leen dawal ay barrage ci kaw ay tàndarma labal ko ngir yàq ko bu leen ko def bu leen taal tool yi jàmbur yi
bu leen topp nag yeeg bii di rey te amalu leen benn njëriñ bu leen gor ay garab yi meññ même yu meññul bu dul goo gooy taxan mat pour jaaru bu ko gor ku ngeen fekk mu def ab jaamukaay yàlla di jaamu yàlla na ngeen ko fa bàyyi te bu leen ko daaneel islam ba muy xare da doon tere ku rey ab jaam nga jàpp ko ci biir xare mu nekk prisonnier de guerre doo ko rey bokk na sax ci li tax ñu xam ne kii ab jullit la mu jàpp prisonnier de guerre jox ko yére jàmmal ko utul ko fu mu dëkk di ko jox lu muy lekk di naan comme doomam wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi illahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran jullit ñu njëkk ñe dañu daan leal ñam te bañ koy leale fekk ñu bëggu ko ala hubbihi ci kaw bëggu ko li ngay joxe ñi di ko lekk day fekk bëgg nga koo lekk xiif nga te lii lu baax lu ñu mën a lekk la waaye sarax ndongo daara nga jël yax yaag macaatil jag jaxase ko ceeb baag kaayu am yàlla jox la këlëb nga xam ne bu ko lekkee fot te xiif na mënu koo ñàkk a lekk day dem ca koñ ba toog fa di taal na ay yax ba nepp door ko mën a lekk waaye boo dee sarax ndongo na fekk li nga koy sarax bëgg nga ko yow yut'imuuna taama ala hubbihi ngay saraxe loo bëgg moo xam nga jox ko miskin moo tax nga jox moo xam nga jox ko yatim mu di jirim wala nga jox ko asir muy ku ñu jàpp njaam ci xare kon ku ñu jàpp njaam ci xare yàlla tagg na ku koy alag lekk di ko solal mbubb di ko jox ab dëkkukaay jàmmal ko loolu mooy lislaam ji ñu jàng nun waaw loolu mooy lislaam ji ñu jàng waaye islam ji ngeen xam yéen muy jàpp ay jullit di rey ne leen da ngeen di ànd ak man ci sama mbooloo mbaa ay yéefar ngeen jooju lislaam nun jàngunu ko te newul ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ashaddu nnaasi asaban yawma alxiyaama rajulun qatala o nabiyun aw qatala nabiyan wa imaamu dalalatin wa mumassilun min al mumassilin yawma alxiyaama ñi gën a nar a metti mbugal ci àddina ñi la yonent bi wax koo xam ne ab yonent moo la rey ndax ab yonent du rey ku wër te dem safara ku sàggan ba ab yonent rey la wala ku ñu solo rey la da ngay dem safara ndax la tax mu di la rey da ngay doon nit ak safara kon ku ab yonent rey rek day dem safara ku rey bi yonent it da ngay dem safara ak kan mu ne ak imaamu dalalatin jàng ñetti addis ñeent juróomi addis rek ñu ne la yaay suñ amir dajale xaalis dugg ci àll bi jënd ay fetal di kar nit ñi ne amirul mu'minin yow kay amirul xaarijina nga wax amirul xaarijina mooy ñi nga xam ne ay xawaarij lañu waaye ku bàyyi sa dëkk bàyyi say jàkk dugg ci àll bi gàddu say fetal ñu di la adressé ab jullit ku bëgg a nemmali noonam rek naka ca ñooña nga bokk te ñooñu tubaab yi leen di formé bàyyi leen ci àll bi nun danoo xam kuy bañ ñu wax di wax ne noppi leen ndax xamu leen danoo xam lu ngeen bëggul nit ñi xam ko te danañ ko wax ba ñëpp xam tappale wuurut imaamu dalalatin day dem safara kan mooy imaamu dalalatin jiite sa mbooloo yor say gànnaay na yaa ilif jullit ñi ci force ku jàpp rey ne li ma bëgg rek kay am li keneen bëgg du am te tëroo ko ci masala tëroo ko ci hadis tëroo ko ci alxuraan nanguwoo déggu kenn nanguwoo xam-xamam kenn imposé nit ñi sa xam-xam ne yàlla day wàcce wayu ci yow jibril taxaw di la jàjjanti loolu ko fa def naan da ngay jiyaari nekkoo ci dara képp ku koy duural jullit bu ca nekkutit yaa ngi koy tooñ ñooñu yàlla rëbb na leen ak ñi nga xam ne bu ñu jàppee nit dañ koy torturer comme ni ñu defoon ngóor soosu dóor ko ba damm tànk yi dóor ko ba damm loxo yi takk loxo yi ci ginnaaw gi dóor ko ba bët yi neew bi ñu yor seeni téléphone naan ko xool ñu fotala loolu donga daara du ko def ab sëriñ daara du ko def loolu xam ngeen yéen ñi koy def xam ngeen ko jàpp nit ku yorul lu dul loxo yi neenam nga dóor ko ba damm tànk ya damm loxo ya njoñ ko ca gannaaw ga jàpp ko sànni ci ab frigonet mu mel ni mbalit nga naan ko tournel xool ma dóor ba bët ya suulu nga ne ko tournel xool ma filmer la tasaare la ci réew mi pour ñu gis ni ma la toroxale
kuy toroxal gor te di ko damoo doos gor yal na yàlla teg lu ci jub teg lu ci sellal